Savano dirke malkamago gormata mbeskendo yai. Baïngaï, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu yi tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir lamta nda xujandur fande njoor xana ngarit bapat maka ngoyta. dafa ñëwoon pour lamb ñëw na lamb na gañe na. waaw. bëree bi ci bëri bi. xoolal bi mu dawee di songu. bi mu loxo bi jàppul uumu. Liss ma nga woon ca kaw. da kaa wàcce xool uum bi jàpp ci daaneel ko. jël bu rëy. jël bëri la ko daaneel. daanu ko jëlu lambaatu. non Ada dafa daan Liss jël bëri. d'accord la ko daan. mais père boo gisee combat bi durant ba mu taxawee maa ngi lay nuyu di la wax namoon nañ la. macha allah combat bi durant ba combat bi taxawee seen côté communication ñoom ñaar muy Ada Fass ak Liss Ndiago ñu gis dernière face to face bi ban jàngat nga ci def ba pare. waaw non man dama neex sama dëgg de. man am na ay face to face yoo xam ne doo ci dem de. man léegi face to face su mbër yu réglé. doon ay nit laay dem. dootuma dem ay face to face boo yoo xamante ànd ak ay nit. ñu ñëw yàq face to face bi yàq yow man da ngay bëri. mu fay ma 50 millions may ànd ak koo xam ne day xaañ sama adversaire bu do xaañee mu nàcc bëri du bëre du ma perte sama xaalis. dootuma demati ci yooyu xeeti face à face. d'accord moo tax bërki démb gis nga Siteu ak Balla Gaye dañu ne kenn du fi dugg. CNG manager journaliste. loolu mooy face to face. c'est fini 2S moom ko mbër promoteur yëpp xam nañ ko dootuñu fa indi te benn booy buy ñëw di yàq suñuy matériel di xeex ak nit ñi. fu ñu dem xeex ak ñun loolu leen def am na ci xola yoo xam ne dañuy ñëpp dañuy bokk ak yow koñ. di la yàqal te yow doo xam ne ñu ngi lay yàqal. loolu nag dafa bari ci lam mais fi mu toll nii daal. Ada bu réglé. def li ko war. nii mu ko doxalee. bu ko doxalee nii. dina mën a bëre ku ko neex. Liss Ndiago tey lan moo ko daan. non Liss li ko dal la mooy lamba ko daan rek. mais état physique bi. bari na man pour man Liss état physique bi du noonu. ok Liss du nit ku war a am yaram. Liss nit kuy dem ci kaw la. voilà mais pas yaatu yu. xoolal booy bi dëkk Pikine Prince. booy boobu yaram bi boo xam ne dafa naturel. Liss mënul buy bëree mel nii bu bëreewul mel nii non. d'accord loolu tamit na ko seetaat mais de toute façon loolu taxul mu daanu. li tax mu daanu mooy ki muy bëreel dafa ñëw bëre indi lamb daan. mais ni mu abordé combat bi Liss. ni mu abordé combat bi noonu la yu tamit. baax na billaay daa bëri ku ko man daa bëri ku ko man rek xam nga boo dee bëri ku la man bu la daanee dan naan yaa bëriwul yoon. mais Liss bëri na yoon de. booy bee ko mayul loolu muy war a def yëpp mayu ko. di xaar ak moom di dënn piit Ada wàcc. xam nga comme fi mujj Lagrosse. daa taxaw jàkkaarloog moom. taxaw nii mais non. booy bi door ko mu daan. fu mu jëm. mais kii dafa dafa sukk Ada fu mu jëm. xam nga man xam na man moom nee na Modou Lo la soxla. te man pour man Modou Lo am na lu ko doy. Sa Thiès mii. Tapha Tine mii. pour man mooy yoon. pour man Ada Fass. lambam suba la. ci diggante Balla Gaye ak Siteu. parce que Siteu xaw ma nu muy mujjee. waaye Ada Fass dina taxaw ci kanamam. vainqueur wala vaincu. vainqueur ak vaincu Ada Fass dina taxaw ci kanamam. d'accord kon logique mooy Ada Fass mu xaar Balla Gaye ak Liss Ndiago ak Siteu. suba daal moom ku ci daan. dina ko mën nag pour man Modou Lo normalement du fi bàyyi
Sa Thiès bàyyi fi Tapha Tine di jël di dem di jële ji Ada Fass au cas où su fa bàyyee ñaar ñooñu tam jël Ada Fass. man pour man du yoon bu ko même bu ko bëree sax du yoon te mën na koo bëree sax peut-être Ada Fass daan ko waaye mais man du yoonu lamb daal lamb dafa am yoon et puis Modou Lo bu leen ko yombalal leen ngi nit nag Modou Lo na dem kaani xeeñ yi ne ci laal comme que moom tàmm na kaani xeeñ na jël mais bu daanee Boy Niang daan Ama daan Siteu wala am victoire ci Siteu mais na dem seeti waat d'accord laal Sa Thiès li mu def keroog contre Zarko te Zarko poulain wu daanaka Modou Lo la ok comme kay combat spécial Thiatou Daouda Fall Moussa Ndoye. Thiatou Daouda Fall moom li mu bëri da koo tegul fenn non il a mal lutté si ñu sifflé rek Moussa Ndoye moo la jëkk ci lamb ëpp la expérience ëpp la doole nga ne da nga koy dàq di bëri ak moom da lay xajal da koo xajal mu ñëw mu woon ko ndomb daaneel ndax doole feeñu en kay bien sûr doole feeñ man je croyais que ci doole Moussa Ndoye la Thiatou Daouda di profito ci la war a bëree mais bëriwu ci moom ci dooleem la bëri te c'est pas comme ça beneen bi muy njaga doole moom dafa def lu kenn foogul woon daa daan ki dàq bëri ci làmb ji muy ordinateur tamit dafa wane ne du mbëru xeex jàngul xeex mënul sax song parce que waa ji mayu ko daa taxaw rek di ko xaar pour mu dóor ko mu daan d'accord mais nag na waajalaat boppam rek mën naa amaat leneen d'accord Albourakh li ñu def 19-20 non Albourakh 19-20 c'est du jamais vu fekk naa fi Ahmed Diène fekk naa fi Serigne Modou Niang Luc Nicolas ba mu ko amee da koo tas da koo dajale ci benn bis ñii tas ko Luc Nicolas moo boole woon Maam Jamba nag Bombardier Yékini Lac de Guiers Tafa Gueye ak kan non léegi di Khadim Ndiaye Lac de Guiers Moustapha Gueye moom loolu la defoon mais de toute façon yéen maa ngi leen di gërëm yéen ñii yéen a dundal lamb yéen waaw yéen a dundal lamb yéen a jàpp ci lamb ba lamb mel nii mu mel vraiment yéen ñu ngi leen di encourager parce que lii man bi may ñëw ci lamb lii amu fi woon de non booba ñaari caméra fa nekk bu RTS ak bu 2S waaye léegi gis ngeen ça ay 150 caméra ñoo lay wër ku nekk yëpp pour dooleel rek affaire bi moo tax ma leen di encourager di leen gërëm mais suba rek ñu tëj waaw cey suba man suba daal du ngeen ma baal la ñu bàyyi ba suba quoi bàyyi leen ñu bàyyi ba suba rek parce que Balla Gaye li leer mooy day dem non Balla Gaye mënul bëree ba pare te du dem mais c'est que voilà bu demee lu mu fay fekk loolooy wax ji noonu bàyyi mais yoonu lamb rek bu leen dugal père xëy leen seen caméra yi yoonu lamb rek kon rendez-vous suba waaw rendez-vous yow dina jaajëfal bu la neexoon nga daw ñëw franchement mais chaque jour da ngay taxaw di ñu xaar yal na yàlla guddal sa fan Adam tant que maa ngi koy xool mu di ma xool rek léppam ci kanam barke Cheikh Fall parce que yéene naa ko ëpp ay ndami nag ci sama doom yi quoi te bu ma sañoon mu xool boppam mu ma xool gis ma bu baax ci kàttanu Yàlla ko ñëpp wax nañu père aada waaw léegi nag affaire bi léegi mu mat mu ngi dem te ci kaw la jëm yàlla nañu yàlla defal jàmm. dafa mel ni loolu bi mu loolu kon am na ci solo. non mooy yoon. waaw kay. non mooy yoon. loolu laa bëgg père nga insisté. non loolu mooy yoon. parce que boo bëggee doole da ngay loolu. boo bëggee doole doo nangu ku la xool wala kii wala ngay xoolaate. dama takkoon ay bëtam. kontaan naa sama xol sedd na. xoolal Modou Mbaye